baye moy julli biñ nan wax papa du 6 mo la ñu nan de nga ku ñew bol nafi la nek ci sa cruz bobo julli xer gi la wax nañu bu ken nafi la wa bobo non juro mo la jang alcorane ci ali jani ngi ni sol adjala be mo rafel ba de baye ci c'est tel baye muy khutba xamni li ku gis tay li xaw mi dina baye gis imam yi taxaw mu ñet imam yi di imam Hassan, Imam Sheikh, Imam Mahi, nous avons fait un bail pour les gens qui ont été en train de se faire. Nous avons fait un bail pour les gens qui ont été en train de se faire. Nous avons fait un bail pour les gens qui ont été en train de se faire. Nous avons fait un bail pour les gens qui ont été en train de se faire. Nous avons fait un bail pour les gens qui ont été en train de se faire. Nous avons fait un bail motax ala mo tay yi retouñ ko alam dara balmin kon bo lañ xamne bay moy bay ñepp ko dundu moy sa bay dafa ñewon pour nekkon suñ teranga nekkon suñu lepp nekkon ko xamne ki daf ñu jëlé ci lendam dugul ni ci leer lepp lo jang ci alquran ñu ci mom lepp lo xamne li yang ko sent ci yoonte bi xol ko ci bay dang ko ci gis tu boko gisul rek xamale yak xamul waye la bay doon la bu yoonte doon dundu mom la bay dan dund ak ñun alu jani ngi ni di jotali bay di waré bintanki gi la dan ray xal tariskim bu demul makka bu demé makka bay ci mo koy wootu jul tariskim ñun jul ko raté mo ëppon ki le bay di ko def ak ñun ndax da lan firé alcorane wélu koor wu jot mo taxon jul mo tax julé wér koor la gënal bu bëre lu ma def ak ñun ko tabaski parce que yu bari da lan dem mak di aji bay ci di jité di lay xari di def lepp bay ci mo don gen wala mi ngi ni tuba bi ñepp kon nangul lool ambassadeur yi tout tuba bi ñoo ñi nga xamni ñi ñoo ñëk deugal bay ba ci gam courant ak radio ñoko dan indi muy armée française di ko takal muy gam ba ko ko ñaan xew fay wax bay wax lo garab yi loolu moy bay bay may ko xamni ki wallahi ken mu na jexal mbiram bay da ngay wax ba sonu rek arrêté di dem ci hal di dem di wax waye mu na ko jexal ñun nak salt na yalla bay mu su fe jog bay du fi jog ila yomi din mom lañ xam mo ngi defar bañ mel niñ mel ku fogg ni ma nga wutu bay joom nga bay rek koy bay te moy bay ñepp bay may ko xamni ki daf ñi xamal aduna daf ñi ye daf ñi defal lepp lañ la aduna ngi ni motax ñun gone yi nekkon ci su fam dañ diko jëli di indi di ñew ñun sant na yalla biñu yalla maye bay fat na yalla buñu dindi mom jang ci mom xam ci mom fat na yalla buñu baye ak ngebat kuñ koy xolé te ñun yal na yalla tek ci yoonu ak defar bi jeex rasulullah ñi lengu and nekk ben bi jeex rasulullah te mbangi ni fu nga nané atay ci ronu mango mabrak ndjay gi waaw fi amna tobu fi ñew ta xamna ne militaire armée française la waye borom sabador bu yett bi ñul na pape abdourahman fall ndax mom lay ñu mom lay ñu ak am ñom bi ndax mo nekkon ki dañ recevoir tuba bi fi ñewé di installer bay courant bi ak radio yi ci kërëm fa lañu def sen tante yi han durant une semaine gamu ba gamu wat ci ngeme nak jallo nak doora jël nak gulu bi ne mel na diko talakat talaka fay mu digi jallo moy ron glace gi ci xeyl ba yorel bay glace di jay essence lol yep ci mirena bay rek la mirena bay nak dafa yag nek dekk teranga di ko don ila yomidin tadu ci jog bo mukk ndax lu bay defar la bay tabaxal nañu ak jallo alhamdullilah yalla ñu ko xam basam mako bi jeh rasulullah tuba bangi ni mo nek ci armée française hein bay allah akbar bay ken xamul ngeureum baxul ken ñepp la bok bayo ñepp waaw buñ toge ba tuab yu nangul ko diko intelel courant ak radio mom ken rek muy gamu ba set difu tok semaine amna lu tax tuab yi nak tay pour gissal len mo jafé ndax ci armée balaxon dañu wé ci ordre deugul ndax bay ak deugul xamna bay bax waaw xamna bay bu baxa bax ndax indépendance di baye ko dox ci kërëm deugul hmm ba dugu remarqué ko décoré ko médaille bo xamné bi neexul dëna sëriñ ci Sénégal waaw médaille bobu ñu ne ciow lu bari
waye nak batay alhamdullilah bamin ñu am nañ ko ñu koy wone wa salam allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima wal khuluqati lima sabaqa nas haqq bil haqq wal hadi ila sirati mustaqim wa ala alihi khadrim rawi azim